yow Seck bi gis nga ko. non turu kan moo ci nekk. non man maa lay laaj doo ma laaj. non dama lay laaj man xawma lu turu ku ci nekk. turu Doro moom moo ci nekk. turu Doro moo ci nekk. waaw Seckam la carrément. waaw Seck moom Seck dinañ ci bind 1 milliard. ah doy na waar moom lañ gis de. waaw loolu moom sa xunta xawma ci lu. c'est honte. waaw Seck moom 1 milliard moom. bëri na bëri 1 milliard 200 francs. waaw bëri na bëri koo xam ne. doy na waar mais man li may mën a wax Gallo mooy ñoo ngi ñaan ki nga xam ne moo di plaignant bi. ak ki nga xam ne moo fi téye moom justice kii kilifa la yàlla moo ko def du ñun ñoo ko def. yàlla moo ko seppi def ko muy kilifa. waaw léegi. am nañ sañ-sañu ñaan ko. li nga xam ne yomb na ci ñoom ci seen liggéey. ñu may nu ko defal nu ko. mooy lan nan ko may li nga xam ne yoon may na leen ko ay buntu la yu bëri yoo xam ne yoon may na ko nit ki. mu dem ñibbi ci ak njabootam continuer liggéeyam. at ñi nga xam ne ameel na leen ay salaire di leen ko fay ñooñu tey bu fekkee ne que am na gàllankoor bu tegu ci kawam ñu téye ko amaana ñooñu seen tumuranke mën naa taxaw. alors dañoo dégg ci wax ji aussi ñaari terrain la yoo xamante ni dañoo nekk fële ca ginnaaw aéroport bu njëkk ba déjà foofu suuf si rek ça coûte trop cher ñu wax que ni bi ko enquêteurs yi laajee dafa wax que ni président Macky Sall moo ko joxoon. pour mu jaay ko mën a def ay li nga xamante ne mooy mission secrète d'abord mission secrète jaaxal Sénégalais yow xam nga lu mission secrète loolu moo ñu jaaxal mission secrète. waaw yéen man daal vraiment sama journaliste yi daal man vraiment xamatuma ban genre niveau ngeen am. est-ce que doo ñu xamal xaw ma bac xaw ma BFM xaw ma lu ngeen am. xamal ñu rek. non. mission secrète xam nga mooy lan yow. secrète waaw. xanaa xamoo ne ñi mission secrète état bu fi mën di toog sax day liggéeyal yow. ah mais ci kan la koy liggéeyal. non dama ni bu ko doon laa la wax. mais ci kan la koy liggéeyal. xaw ma ko man xaw ma déggoo ma de. tey jii bu ngeen toogee fi naan enquêteur bi dafa jël dafa wax ne que nangam ak nangam yaa ko dégg ci gémmiñu enquêteur bi. mais dañu am ay sources. non bàyyi leen ay sources. ah source lañ ñu wax gisu leen benn enquêteur non gisu leen benn enquêteur bu génn na leen. bi ma ko jàppee nee na lii lay liggéey non nañu waxtaan dëgg. non mais débat ba étage yi naan gisoo leen enquêteur bu génn xam nga ne enquêteur bu génn bi wax mais dañu am ay sources même ma daaneel même ma leeral la tuuti dama lay dimbali tuuti rek dama lay dimbali tuuti rek source boobu nga am dama lay dimbali tuuti rek source boobu nga am ay fen la ay kàcc la source boobu ay fen la ay kàcc la yow nooy jàppee nit mu naan la ay agent la lan secret lan mission secret xoolal yëfi caaxaan yooyu nga xam ne le petit journaliste la gel boobu moo koy nekk di ndellee ko boobu ba léegi di wax rek. mais ngoone yor ay sources. waay mais loolu la journaux yi presse écrite bi aussi. déglu ma rek non sa waay ñun ay nit lañu. mais lan moo tax déglu ma rek dañoo jàpp nit ki. waaw déglu ma rek dañoo jàpp nit ki ci mbirum jënd at njaay. waaw léegi ba muy jënd at njaay papier yi ñu signé turu Macky Sall dajaa nekk. bu ci turu Macky Sall ne ko est-ce que plaignant bi doo boole Macky Sall ci plainte bi. mais ku ko jox suuf si. oh déggoo ma de man suuf sanu jaayat sama kër lañ jaayat sama ngañ ñi nekkul ci loolu waaye dama ni bu fekkee nekk laa wax dañ ni moom moo ni Macky Sall ca la bokk waaye léegi lu tax plaignant bi boolewul turam ci Macky Sall boolewu ci Macky Sall ah man soo ma doon jaay terrain Macky Sall jox ma terrain ne la demal jaayal ma ko bu ma demee di ko jaay kat turu Macky Sall dina ci nekk de ci PV ci kii bi contrat bi ndax dina ni ko Macky Sall moo ma jaayloo terrain bi nanga man sëñ bi nañu waxtaan dëgg te yàlla tax mbirum terrain jënd at njaay la mu seqat waa ji nag ba seqat moom ci mbirum jënd at jaay ñoom ñaar la concerné waaye nag ñun ñi nga xam ne ay nitam lañu sañ nañoo toog ñaan ki nga xam ne moom la amal jafe-jafe te nag gars yi ko yéene lii jommul kenn de le petit journaliste la idiot laa na xam ne lii jomm ko de lii jomm ko as gor ab doomu aadama du yéene moroomu doomu aadamaam safaan ba sawaay fii ku fi nekk ca la nga nekk di ko def yaa ngay dóor moom amee na ay bor am nga fit de si non déglu ma rek dama ni man samay wax liggéeyam lay def nga wax contre moom lan moo tax samay wax laa wax de tudduma la ma Samba tudduma la ma Dem mais c'est notre conseil non am nañ droit di wax ci moom déglu ma de non déglu ma tudd yow yaa fi tudd turu nit de samay wax laa wax xam naa ko waaw yow yaa ko bëgg a jël wax ji moom la ko yéen ñaar la concerné déedéet yéen ñaar loolu du taalibe yéen ñaar la concerné tey yow bu ma la xamee ak xam la ni ma la xamee am na yenn kàddu yoo xam ne jom nga ko génne di ko jëmale ci ab jullit waxuma la jullit waxuma la sax ay jullit doomu aadama parce que soxol du àgg foofu nit mën naa def jafe-jafe nit ku nekk ci la ngay liggéey bu la ci yàlla tegee nattu échec la jafe-jafe la ku ne lay dal ah président Diomaye ci li muy liggéey di politique ci la ko yàlla tegee nattu génne ko jox ko garaat am déet waaye mais da ngeen fekk dooro ñu jàpp ko ci doro
da ngeen fekk ñu jàpp ko ci viol da ngeen fekk ñu def ko ñu nangam lan lañ ko jàppee da doon business ci ay business am affaire de suuf jënd na jaay na nangam ak nangam 1 milliard nangam sangam loolu ku ne lay dal nattu nag ku jàpp ne yaa koy teg doomu aadama bi yaa ngi nax sa bopp yàlla mooy jël nattu teg ko ci kaw doomu aadama bi accepté ko ndax yàllaa ko teg yonent yàlla Yuusufa mu lan la ko yàlla tegee nattu viol lañ ko giñ ah waaw ba mu génne yàlla yokkul garaatam def ko ay def ko nangam ak nangam ba mu dem ba yor ba nekk sëñ bi kon yàlla bu tegee nit nattu ñu dëkk ci dëkk bi te Doro bu dul dara sax bu dee benn fan sax liggéeyal na ko réew mi ci naka waaw barki démb organisé wut fii ay mbëru làmb jox leen fi teg fi 10 millions pour mbër yi gën a am gis seen bopp ci bopp biñ téye woon làmb ji doxut am na wala amut waaw loolu di def jàppale sa réew prison bi bëri na ay affaire yu ñu fa def ay ventilo ay kii yu ñu fa yokk moom moo ko fa def di loolu di jàppale sa réew. kon de xanaa moom waaw xaaral rek déglu ma rek. non dañuy waxtaan ay affaire dafa mu nekk lu tàng dama lay wax nit ki tey mën nga nit am sa alal di dóor say alal te doo ko bokkat askanu Sénégal waaye lu mu am ci alalam réew mi la ko bokkal. Tiwaawan Kaolack laay njëkkee sax bi ñuy def pour seen affaire jumaa bi 10 millions la fa joxe àddiya bi ñuy wax pour affaire jumaa bi Tiwaawan bu gàmmu jotee day yóbbu ay nag yóbbu xaalis bu takku yoonu Seexul Xadim ji tamit bu bis bi jotee kenn mënu ko ci man mii jox na ma koppar ba tàyyi pour yóbbu ko ci liggéeyal sëñ Saaliw loolu laa mos a lekk ci alalam te alal sax lekkuma ko dama koo jël liggéeyal ci sëñ Saaliw mais dooro nii rek mu yëkkati alal jox ma ko ne ma lii maa barke leeru alxuraan musul am bu amee yàlla naa ko fekk jëfam ne est-ce que comprendre nga. pourtant ñu bari dañuy jàpp ni xaalis bi da koy séddale yéen ñi nga xam ne yéen nekk waa show bi. wala di ko jox xale yu jigéen ñi ñuy chirurgie di voyager ay Dubaï ak yooyu. ñu bari ñu koy commandé di bind. loolu sama nga ñi nekku ci. loolu moom la concerné bu ko neexee jël xaalisam sax wër ci mbedd mi fu nekk mu teg fa 1 million loolu moom la concerné mais dama ni man délégué Amara lu tax ma jàpp ko fonk ko tamit liggéeyab Serigne Saliou la ma fekk dooleel ma ci te liggéey Serigne Saliou ku ma ci fekk dooleel ma fonk la respecté la naw la beneen bi fi mu teg son excellence président jàmmi réew mi kese. mais kantaan Doro woo ma nii yëkkati alal ne ma lii maa la ko jox billaahi wallaahi wa taalaahi musul am waaye fu xel comme jotee mu woo ma téléphone yëkkati koppar ne ma liggéey dugalal ma ko ci liggéey Serigne Saliou waaw kooku bu ma amee jafe-jafe nag kenn du ko gën a sonn sama jafe-jafe bu mujj bii Doro nekkul Sénégal ma ngi woon Màkka mais ma ngi mel ne ma ngi Sénégal lu ne mu daj ko fu ne mu woote fa ba sunu borom defal ma tawfeex waaw kooku bu amee jafe-jafe ma toog na tër lu mën naa fekk d'accord beneen bi dama doon wax te yeggalewu ma bi Serigne Mountakha Mbacké di woote ci université bi 11 millions la fa yóbbu. waaw lu baax dañuy waxtaan pour moom lay wax rek pour wax la ne moom alalam xaw ma fu mu ko mën di jëlee concerné wuñu waaye lu mu am rek bokk na ko réew mi. d'accord lu mu am bokk na ko réew mi jënd na fi ay moto pompe centaine de moto pompe yóbbu ko kër Serigne Mountakha. d'accord léegi yow keroog si moto yi mu joxe booy Pikine yi fu mu ko jëlee Doro moo ko jox ay moto ne ko joxal booy ñu liggéey waaw mais loolu ñun tey jii loolu lañ gis ci moom la muy def nag fa muy jëlee xaalisam la muy liggéey loolu ñun concerné wuñu loolu sunu ngañ ñi nekku ca. d'accord waaye am nañ sañ-sañu ñaan ki mu amal jafe-jafe. am nañ sañ-sañu ñaan ki nga xam ne mooy fii toogal tey justice pour li nga xam ne moom yomb na ci ñoom te ñu am ko te doole jooju ñoom la ko yàlla jox ñu bàyyi ko mu ñibbi këram. alors ñu bàyyi ko mu ñibbi këram nañ bàyyi yoon mu def li nga xam moom mooy liggéey mais avant boobu yow est-ce que. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.